ci wàllu jullit yi wàllu àdduna bi wàllu taalibe yi rawatina nag taalibe yi murit yi nga xam ne ñoom la yàlla booleeg Serigne Mouhamadou Mor Diouf Diatty di leen soññ nag ci bis yooyu nga xam ne bii ni muy bisi màggal yi bisu màggal ga di leen soññ yéen taalibe yi bëgg takk pas-pas bu ngeen aman rek ngeen dolliwaat pas-pas bu raw boobu te xam ne lu waay def sa bopp lu waay jëfit sa bopp yàlla nu yàlla boole dimbali noo ngi ñaanal ñëpp di ñaanal adduna bi yëpp di ñaanal réew mi yëpp di leen sant nag ci bis boobu taalibe yi lu ngeen ci man ci góorgóorlu ci doole laxasaay jàmbaarte liggéey te yàlla rek tax ak Serigne Mor Diouf Diatty mi nu booleeg Serigne Touba lu ci waay mën nanga ko def noo ngi sant taalibe yi ñu dolli laxasaay xam nañu sax yéen mosu leen a tëkki seenu laxasaay waaye dañ leen di soññi rek ndax nun jëwriñ leen joo xam ni dañ nu fee teg nuy soññee kon bu ñu soññeewul rek awunu ci yoon te nu bëgg a tegu ci yoon ñu di leen sant bis boobu li ci war lépp ci Serigne Touba ak Serigne Mor Diouf Diatty nu def ci lu nu man ak lu nu mënul jéem ci lu nu man jéem ci lu nu mënul am murid du ne loo man rek déedéet lu mu man ak lu mu mënul ndax murid lépp loo xam ne def na ko te jëf ko te yàlla tax ak yonte bi Sëñ Tuubaa dana ko man nu leen sant bu baax ci ngeen dolli ay laxasaay ci màggal gii ñu bàyyi ko xel nag bu baax ndax di soññi jëwriñ yi ku mel ni sëñ Modou mu Sëñ Tuubaa ak ñu mel ni moom ñëpp rek di jëwriñ ji noo ngi leen di sant goo xam ne xam nañ fu mu tàmbalee waaye xamun fu mu yem ndax la waral lool seen laxasaay rafet na lool waaye dañoo wax ni yàpp barmool lu duuf duuf ratax lu ngeen góorgóorlu rek comme nun ñii di seeni kilifa fu nu toll noo ngi dàggi sunub ëllëer du nu bàyyi seeni ëllëer muy diib danoo bëgg nun ñëpp lu Sëñ Tuubaa santaane rek lu nu man ak lu nu xam ak lu ñuy jëf lépp nu def ko ci ba mu jee tàgg di ñaan ci yàlla mu yombali leen ko yéen taalibe bi yëpp nag di leen daan ñaan ngeen dolliwaat seeni laxasaay ci seen njiit mat na njiit ndax at mu jot ku ne gis na niñ daan def ak ni ñuy def léegi yëf yi tubaarkàlla ñëpp a ngi sant yàlla bu baax nuy ñaan nag nuy gën a sant rek ba fawu du yokk rawatina waa saw jant gépp nag lépp lu ci waay mën a def te mën koo jëf ci lu baax nanga ko ci def moo xam jàngi kaamil moo xam jàng ay xasaay moo xam joxe la nga yor lu ci waay mën a jëf ca la ñuy laaj ca bis yooya jëwriñ yaa ngi fi di sëñ Modou noo ngi leen di soññi nag fu mu fi aw ak lu ngeen ko jox xam ne ne Touba rek ilaa Touba rek la ko sëñ Modou di yóbbu ndax noo bokk ab jëmukaay noo bokk lu nu bëgg noo bokk lu nu bañ ñun taalibe yëpp ak sëriñ seeg ñëpp rek ñu di leen soññi ci laxasaay ngoo xam du dellu ginnaaw ab taalibe kat bu yolamalee boppam rek du baax fu mu toll rek na ànd ak li sëriñ bi wax dañoo wax ne ab taalibe mu ngi mel ni néew bu ñuy sang du naa raxasal fii bàyyil fii déedéet na bàyyi ñëw bu am ko rek taalibe it fu mu toll lu mu am na ko yéene Touba ci sëriñ Touba rawatina nag bi sëriñ bi joxee ndigalul 18 safar yii lu ngeen man ak lu ngeen am ak lu ngeen xam yëpp Touba rek bu nu mënta toxu Touba it li nu am lépp nañ ko toxal jëm Touba te xam ne Touba rek la ñu am ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp di dàggi nag taalibe yi ak sëriñ si ak waa réew mi waa saw jant gépp ak taalibe yi sëñ Daaru Mor yëpp ñu doolee góorgóorlu doole sunuy laxasaay te di leen sant nag ngeen topp ci sëriñ Modou mu sëñ Touba sëñ Modou mu sëñ Touba sëñ Modou Diouf mu sëñ Touba sëñ Modou Diouf mu sëñ Touba yéen ñëpp na ngeen ànd ak moom ci liggéey bi lu ngeen ko jox daal jébbal si na ko lu ngeen ko jox jébbal si na ko andi na ko Touba boole koog la mu am lépp nag bu ngeen ko doon jox sax muy andi ñi ma niteen waaye da ngeen koy jox li ngeen yor mu jël li mu yor boole koog la ñeneen yor ak ñeneen boole lépp andi ko Touba suñuy bët tege ci ñun ñëpp ku ne xam ne ni màggal yii ni mu mel nii ku ne war naa wax ne sëñ Modou yàlla na fi yàgg nun de fu ñu toll noo koy ñaanal ak mbooloo mi yëpp ak réew mi yëpp
ak jamono ji yëpp di ñaan yàlla defal nu jàmm fu nu toll noo ngi koy ñaanal ci kaw nangu ndigal gi ak jëfe ndigal gi fu nu toll noo ngi koy ñaanal ci lépp loo yëkkati sëñ Mourou Diatty maamam ak Serigne Touba boo nee nii rek bala ngaa yegal def na ko bu yàgg mbaa mu seet ñu ko def mbaa ñu daal di koy jëf jërë ngeen jëf noo ngi leen sant bu baax